kon sëriñ bi suñu laaj bu njëkk bokk mi dafay laaj mu ne li mu bëgg a xam daal mooy lan mooy summiku ak lan mooy ab atteem mu ne ndax dana wér tamit ci jigéen gi li ñuy wax summiku mu def ko maanaam jël ab lim rek jox ko góor ki ba noppi daal di koy jàppe ne moom summiku na ci sëy bi dañ na loolu dana ko doy ngir mu mën a dem sëy ak beneen borom kër budul booba ndax loolu rek doy na ci loolu la bëgg a xam. waaw jërëjëf sëñ Abdou Lahad xam nga summikoo moom ci xeeti fase la ko. ci lislaam dafa am fase dafa am ay anam. da ci am nag anam bu ñu tuddee summikoo mooy foo xam ne soxna si wala boog dañuy jox borom kër bi alal ngir mu bàyyi soxna. alal jooju nag borom soxna si mën na ko joxe keneen mën na ko joxe waaye daal sëy boo xam ne dañoo jox alal borom kër bi ngir mu bàyyi soxna si loolu moo tudd suñu ko. day fekk mu bañ a wàcce wala. xam nga ñaare ni muy demee mooy. waxtaan lay doon. koy lal cosaan li amoon mooy nit daa ñëw ci yéen ay salaam ne ko sama borom kër day sikkuma ci moom dara waaye daal bëggatuma daal di wéy di ànd ak moom. mu ne ko ndax mën nga koo delloo tool ba mu la joxoon mu ne ko waaw mu daal di wax borom kër bi ne ko jëlal tool bi taw ci ko. loolu mooy cosaanu ci masa boole nag dañuy wax ne waxtaan ma déggoo li doon. jigéen ji ko sañit mooy jigéen joo xam ne dafa toog ba mu yàgg rek mu ne daal doyal na ci sëy waaye li àq ji am ci sëy bi lépp ñu ngi ko doon jot li ñu ko war def lépp ñu ngi koy defal. jàmbatul dara dal. loolu jàmbatul dara. wala daa jékki-jékki ñu ko. mais kon nag day mel ne yow amoo jafe-jafe ay kon borom kër bi nga xam ne li ko war lépp mu ngi koy def nga jékki-jékki dem noonu loolu lor a nga ci. mel ne kon day jot boppam. foofu nag bu dee ci mos a Maalik waxaale bu jubal soxna si ak góor gi mën na ko ne laaj nangam soxna si waxaale buñ luñ leen déggoo su ko joxee góor woo ci. loolu moo tudd suñu ko kon faaw day doon ñoom ñaar ñëw ci déggoo nga xam ne boo joxee alal du bàyyi ko saa bu jubóog mu ne boo joxee nangam mooy sama passé su ko joxee say bataas waaye du ne rek jigéen ñi deetu ba mu neex ko mu jël alal daal ne ko jox naa ko kon say bataas moom faaw soxna góor gi saa bu àndee ci ne jël naa lii ngir wàcc soxna si bu baax nag say bataas foofu moo waxit mooy jigéen joo xam ne kiñ ko sañ a laaj. jigéen joo xam ne loruwul ci sëy waaye koo xam dafa ne ci ab sëy maanaam xëy na ak xam jutu ko. di loru xamul muy def bëgg a tas borom këram làkk waaye nag da nga may jox nangam kooku bu demee ci yoon day tas sëy bii te du fay dara joxe la. ndax ki ñu wax summi koon ci dëgg-dëgg mooy koo xam ne loruwul ci sëy waaye daa jékki-jékki bëgg a bàyyi. foofu la ko sàmm moom parce que moom bu xasee am parce que mu faj ci la. amutul defaraat moo xam ne amul fay la. amul defaraat mooy ne su ko borom kër gi bëggaatee ndaw si d'accord day joxewaat seen ñu fasaat ko. waaw dañ koy fasaat moom lañ war a lañ jox ci sa yëpp dañ koy laajaat. waaye bu ko teg fasen pay la mi nga xam ne mën nga ne rek maa waxoon génn nañ. mu ñëw. fasen suñu ko fu xasee am rek fasen baa indi la. kon daal ku jigéen ki sañ te dem rek ci bàyyi ndaw si wala nijaay ku góor ki jox ko mu jël rek te kay d'accord ci borom kër gi. moom ñoom ñaar ñi ko seq ñoo ci. ñu jógoo ci waaw jubawuñ ci. tuddagul suñu. maanaam mënut a jékki-jékki jël alal jox kenn wala sax mu yónnee ko bu ko góor gi jëlee nag téye ko nangu naa ko. li nga koy doyee moom daal di soppi day nekk waaye nag jékki-jékki jox ko rek ne ko lii nga defoon ci man wala jox naa la lii léegi sëy bi jeex na loolu jeexalu ko de. waaw góor gi ànd ci. ñu jubóo ci la mu koy joxe. bu ci kilifa ku góor ki nangoo tamit du tax. xam nga sëy moom. ñaar ñi la. waaw dama talaaku liman axada bis saaq. wala fi dañuy wax ne sëy la ko takk te su. wala yi mooy fas ab sëy waaye mënu ko fase mënu ko fecc. donc kër mooy fase wala yoon. jërëjëf macha allah laaj bi leer na lool tontu bi kii def ne ndax dara dagan ci waajur wu jigéen. muy def loo xam ne dafay taqale diggante doomam ju jigéen joo xam ne dafa am kum bëgg te àndul ci ñoom ñaar ñu ànd tax waajur wi di def loo xam ne da leen di taqale bay dem sax di def loo xam ne ay ñaan lay doon yoo xam ne day tax ñu bañante wala dara. waaw xam naa nag mën naa gën a leer. ndax ñaar yooyu dañ ko tuddee ñaan fekk njabar. njabar waaw mu ngoog njabar la.
dara luy tax jabar dagan waaw maanaam amul lenn lu ñu moo tax nit ki sañ a dem jabar la rawatina ay jullit yoo xam ne lislaam nangu nañu ànd wala su leen tàgg loolu bokk na ci li njabar gi daan def ba yàlla yebalee malaaka yi ca Baabil ñi wan seetaar yi def nga xam ne dañuy jàng loo xam ne dañuy ci tàggale diggante nit ki ak soxnaam comme loolu it du lu gën du lu baax nit ki nag sañ na nit bu bëggee sa doom li islaam xool ko ci te islaam daa waxoon ne bu leen nit dikkalee di wut seen soxna xool leen ci ñaar jikko ji ak diine may leen ko soxna bu jikkoom rafetee du tooñ wala boog bu amee diine du tooñ te bu jikkoom rafetee boo ko tooñ ñu baal ñun nag bu fekkee du tooñ te boo ko tooñ ñu baal moom dina am loolu lañ ciy xool bu ci yooyu nekkee amut sa di gàmm bu fekkee nag yooyu nekku ci moom su boobaa nag amut di defi pexe waaye sañ nga ko ne kii kat waru leen a ànd ndax li lislaam santaane ngir ngeen ànd nekku ci bi ci des nag loolu fas ab si ak fecc ko bu dee fas gi ci kilifteefu soxna si doom ji la nekk muy bàyyam wala ki taxawaay bàyyam kon yaay ji moom lim man baax na nag bàyyam balaa mayee doom mu diisoo ci ndeyam waxtaan ak moom wax ko li tax bu ko may bu dee lu jaadu lislaam gërëm subaa nag di ko kàntu di dañuy bàyyi xel ne yooyu moom suñu borom moo ko tër ñi war a ànd ak ànd ñi wax ne sëriñ bi ko daal wax ne jigéen ñett lañ koo xam ne boo koy bind yàlla tax bu ko yàlla bind yaa tax koo xam ne boo ko yàlla bind taxoo koo xam ne dañ ci am wàll kenn ci wàll yooyu boo ko tey kanam rek yu bari du jar ñaaw bu dee lu war dañ faaw dana dañ bu dee lu yàlla ne faaw ñu amit kenn mënu tee moom nit ki rek sañ ne ñaanlu moom dem ñaanlu ak nit ku baax wala ñaan yàlla sama doom ji kat am naam borom kër bu baax waaye nag ne doon ñaan yàlla xam ngi dékk yàlla ay loxoom ne ko doom ji kat ñi ñaan yàlla nga wutal ko borom kër bu muy dajal doon ku baax ko mën a yor ko mën a sutura waaye nag dem ci ñëbar moom ngir bay bëgg ñu nit ki jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dana dagan ci ki nga xam ne dafa am ay bor dafa ameel ab bor te kooku faatu léegi nag bi mu faatoo moom tamit aji faatu ji amaat ay bor yu bari yoo xam ne mi ngi ci loosam ndax dana dagan bor bi mu yoreel ki faatu ki mu dem fayal ko ci bor yooyee mu yore woon. waaw léegi bu ko fayalee bor nag kan mooy xam ne fayal na ko. waaw moom koy ki faatu le am nay bokk. da dem ci ay bokkam ne leen lii kat maa ko amee la delloo leen ko ñoom danañ xam ne seen waajur am nay bor bu defee bu ñu joxee loola bu ñuy fay bor ya wala ca jël loola bu fekkee amul leen lu fa nekk. moom li ko war rek mooy alal ji comme ki mu ko amee leen faatu na boo ko amee dara ba mu faatoo la alal ji tuxoo ca ka ko moom dellu jëm ci ndox yi kon fii ne amee lu tut ka faatu ñii dund la amee nga dem fay leen alal ñoom nag ñoo war a xool li seen bàyyi amee ñu génne ko ci alalam door a miraas. waaw mbokk mi mu ne ndax am na njariñ am na ci bénéfice su banque maanaam lim ci gën a jublu mooy ki nga xam ne dafa am compte banque boo xam ne épargne la boo xam ne tey da nga fay dénkaane xaalis rek ñu lay dollil dara mu ne ndax loola ñuy dolli lu dagan la wala déet. intérêt suñu abdoulaye benn bu ci dagan maanaam leble tekke dara xam nga leble ci lislaam ki koy def yaa bari ci war a wut ki koy def yaa bari ci nga xam ne day bëgg jaamu yàlla ci dimbule bokkum jullitam mu am aaja mu fexe ba aaja faj waaye bu ci benn njariñ adduna amee rek doo moo tuuti baax mooy tax xadis bi ci kullu xardin jarra nafan foo ko wari waaw bépp bor bépp leble boo xam daa jur njariñ ñeel aji leble riba léegi nag nit ki yu mel ni nga xam ne tey xëy na jamono mooy fard nit ñi ci ñu dem ci banque yi ndax dencukaay bu wóor amul bu ñàkk pexee taxee ba nga denc fa sa alal loolu ñu la ci tegal ñoom daganul de waaye nag doo ko lekk waaye doo ko bàyyi ci banque dañ ko war a génne waaw ndax boo ko lekkee lekk nga lu lewut waaye boo ko bàyyee jaa ngi dimbulee banque bi ci xaram te dimbalante ci bàkkaar da ndax li ci borom xam mooy da nga koy génne yóbbu ko ci njëriñu bool maanaam bu doon fii tey boo ko génnee mën nga yóbbu tuwaakat wàcc kër wala kuréel boo xam ne yëngu ci loo xam ne njëriñu nit ñi wala ab di fajukaay wala daara joxe ko boo koy joxe doo ci yéene saraxe doo ci yéene maye doo ci yéene dimbulee da nga ci yéene tàggali ko alal ju xaram ci yow
ñu ci yéene tàggali ko alal ju xaram. kon compte épargne la nga fay denc lebal leb la nga koy tuddee. xam nga ñoom ñoo ko leb. waaw te ñoom dañuy gëm ne dañ la leb ci liggéey buñ lay fay tekki intérêt. na nga def bu fekkoon nag daa am koo xam ne day wax ne man kat mën naa fay denc alal bi ñoom duñ ci liggéey wala boog ñu ne dañ koy jël di ci liggéey li ñuy tuddee mudaaraba bokk liggéey bokk bénéfice waaye pertement bi li bokk. ay ñaar du demee noonu. fekkoon nag dañ ne la banque bi daa am liggéey mu liggéey day jënd ka jaay nga dugal fa sa xaalis mu la xaalis bii kat dama koy dugal sama capital bokk ci liggéey bi saa bu bénéfice amee am nga nangam % ci bénéfice bi lu tolloo liñ ci dugal su boobaa dana baax waaye su perte da ngeen bokk perte. waaw bu doon loolu moom mu nekk lu dagal. waaye li ñu def nii fii nii ñoom ñoo la ko leb liggéey ci bénéfice bañ ci am ci lañ la tegal loolu. ci la tegal intérêt bi. kon nag da ngaa war a xool ne yow li nga dénkaane woon lu ci dolliku rek. jël nga xam ne lii dañ la koo dolli nga ber ko ne. waaw. barakallah jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne ndax lan mooy atteb di fayu ci ayawaan ngir ñu ayawaan boo xam ne xëy na bu foor la ngir muy ñu leen di boole ñuy sëy wala loo xam ne daal day tax nga am yow it beneen ayawaan boo xam ne day mel ne bii nga bëgg mu ne lan mooy atteb loolu. fay sa jur ñu tëb ko rek. waaw ñu tëb ko waaw. waaw loolu de ci sunu mazhab yoom Malik moom dagan na ci kaw sart. bu fekkee ne dañoo wax ñaata yoon la koy tëb. wala dañuy taxdiit bis bi ñu ne la benn nangami heure la. dañ leen di boole. wala benn bis wala ñaari bis nga fay ko ci nangam wala na ko tëb nangam yoon. waaye lim ñu nangu mooy na ko tëb ba mu ëmb. loolu lënt la kenn xam mën naa dëkk di ko tëb di ëmb mën na ko tëb benn mu ëmb loolu waaye nag bu fekkee da nga ne moom daal sama fas wi aw naaru góor la bëgg naa sama fas wi am ci doom yoo xam naaru góor lay doon léegi na ma ko tëbal ñetti yoon. boo xasee tëb ñetti yoon dañ jeex boobu moom nga fay ko li nga fay. wala na yendoog moom bis bi boole leen bu jamono ji jeexee mu jeex bu dee loolu ci mësab may dagan na. maanaam jënd ab ëmb nag moom ci ayawaan yi la rek nga gis ñu koy def ci xar yi laa dum yeeg. jënd am mooy li gën a lënt loolu xaral la. kenn ku mën a waat ne. gis ñuy rang am xar naan xar mi dañ koy rang ki nga xam ne dañuy fay. kenn ku mën a waat suñu la de doom bi gën a juddoo. médecine li ñuy avancé mën naa xool boo xam ne doom ji góor la jigéen la ay seex la kenn lañ wala ñaar wala lu ñu mën a toll waaye dana judd indi wala bakkan yàlla rek ko xam. kon jënd lu la leerul la. kon daal ñiy yar xar yi di xool race bi naan maa ci rang ak déposé xaalis ak lépp moom loolu. juddoo daal bu doom bi du sañ ngaa jënd waaye nag on ci biiru ndey kenn sañ du ko tere. jërëjëf mbokk yi mu ne ndax danaa am bàkkaar ci bu ma teewee ci sëy bu ñu tas. sëy bu ñu tas léeg-léeg farat lay doon te sëy bu ñu tas. waaw farat lay doon léegi am sëy yàgg foo xam yoon da koy tas. kon daal yow boo fekkee fas nga sa yoon amoo ci bàkkaar. xëy na nit ñi nag maanaam am na ci ñoo xam ne ak mbaax daan na ci ñoom. parce que bu ñuy wax waxi fase dañ naan man du ma ko seere. du ma seere ak ay juddu yu tàggali ko. jóg dem waaw baax la. waaye nag tekkiwul ne fekke fu ñuy fase daa baaxul. dëgg la nag teew ay nit di wax joo xam ne ci fase na la jëm. loo ci mën a wax bu fase bañ a am. mooy li gën. xadis bi wax ne li yàlla daganal te gën ko bañ yàlla daganal lim ci gën a bañ mooy fase. tàggali ko daa mën a jur yu bari. waaye léeg-léeg nag mu nekk saafara ndax ñi nga xam ne fii ni seen la ñuy dund fase amu ca léeg-léeg jafe-jafe am. waaw day bëri lool sax. fii nag léeg-léeg ñu àgg foo xam ne buñ tàggoo yàlla mën a wërsëgal kenn ku ne. kon léeg-léeg mu doon lu baax. te it nañ ko rafetal rek ndax yàlla xam wax ne wala tansawul fadla baynakum. saa bu tas amee it bu ñuy fase na rafet. saa bu ñu mayee da nga dig ñu ne fa imsaakun bil ma'ruuf aw tasriihun bi ihsaan. kon nag téye bu rafet. ba bàyyi bu rafet. kon bàyyi bu rafet googu bu amee sax yi ci ragal lu ci bay mën naa bañ a am. léeg-léeg ay nit tàggoo mujj mbokk ga des fa wala xarit togg wala kon ba jural leen yeneen njëriñ waaye nag du ne rek teew fu ñuy feccee ab sëy bàkkaar da ci nekk léeg-léeg yu ne ca ndax seere loo xam ne bu ëllëgee ñu mën caa sukkandiku ngir àtte day am solo. jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dana dagan man fekkee ne maa ngi liggéey ci barab bi may liggéeyee daal may jël ci alal ja li nga xam ne su añ jotee ma añ ci wala su reer jotee wala su ndékki jotee. bu fekkee déggoo nga ci ak liggéeykat bi ki borom alal ji. dafa war a leer borom alal ji la. war a leer ne moom kat alal ji añ ak reer ak ndékki ci alal ji la koy defee. nga xam ne loolu ci meññatum liggéey bi la bokk.
su defee nag ngeen door a jubóo ci bon léegi di am ci benn gis ay jékki-jékki di jël lu borom yëgul moom dëgg sañoo nekk ci restaurant bi daal bu añ jotee nga añ ba suur te borom te fekk dañ la employé. ndax it boobu alal jàmm nga jël. sañ nga ne ko man kat maa ngi dëkk sàngam foofu mu ne la del jël li gën sax ñu jubóo ci ne añ bi nangam la reer nangam ndékki nangam. ndax day xam bis bu set loo xam ne am nga ko ci loo xam ne moom danañ xam ne yaa ngi koy jëfandikoo. wala mu fayal la benn pension boo xam ne borom bitig bi wala borom kii bi. wala moom mu joxe dépense fenn. bu añ jotee mu togg andi bu reer jotee mu togg andi ñi fii liggéey yëpp mën ci xew. jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dana dagan ci sama waajur yi muy jël sama alal di ko jëfandikoo te amu ci sama ndigal. waaw waajur nag sañ na ko bu lor nekkul ci jël. waaw am na ko ñëwoon ci dafa di ko jàmbat xam nga lu ko yëm sa islam wax. yàgg sa alal sa bàyyi leen moom. waaw. al waladu min kasbi abi maanaam doom ci pàggu téefu bàyyi ma bokk. bu fekkee ne lor amu ci ndax bu amut moom moo ko réer kon bu ko yorut sañ naa dem sax ñu forcé ko jox ko lii lu mu ko war a dundale bu jëlee aajo bu matit bu amee yeneen soxla it sañ ne ko ca jël bu lor nekkul li ñu bañ daal mooy muy lor doom ji. jël ci alal doom ji loo xam doom ji da cee lor. islam day wax ne laa darra wala dara. soxla yu ndaw daal la tax ñuy wax. waaw lu mu soxla daal loo xam ne doom ji du ca loru. waaye ci misaal doom ji amoon genn kër gu mu dëkk mu ñëw nangu ko jaay ko. doom ji dëkk ci bedd bi loolu lor la. waaw dëgg la. waaye fekkee nag daa am soxla fekk ab oto mu jël ko ndax yuy soxlaam delloo si. loolu kenn du wax baay bi ne waa jël alal jàmbur. alal daw moom alal la. waaw mbokk mi mu ne lenn ci jàkka yi da leen di gis bu ajjuma ñuy nodd ñetti nodd mu ne loolu lan mooy ab àtteem ci ngirum imam Malik. waaw loolu de xam nga liy cosaan ci nodd moom. jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn nodd lan doon. boo xam ne day toog bu dee ajjuma ñu nodd. ñoo wax ne bu ñu demee jamono Seydina Ousmane nit ñu bari ci la digle geneen nodd bu ñuy nodd. ñu tudd nodd bu njëkk. te boobu it daawuñ ko nodde sax ci jàkka ji. benn barab bu ne ci jaba dañ daan dem nodd fa ngir nit ñi xam ne tey laa juma. ñu mën a dellu seeni kër waaj julli si bu ñëpp ñëwee nag ba ilimaan toog ñu noddaat julli. teewul nag am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne bu yàggoon jamono yi saxaaba yi daan na am nodd yooyu nekk ñetti nodd xëy na ñi koy def mën na am foofu lañ ko wéer lu mën a xam mu am na ay nusuus yu sax am na ci mu dawoon ak yeneen téere yu wax ne bu ilimaan ñëwee bu toog noddukat yi nodd ci waxeen woowu day firi ne kon ëppoon na kenn. waaw donte am ñuy wax ne ñetti nodd yi ñuy wax nodd bu njëkk ji la ak gu mujj ak liqaam bi. waaye lu mën a xew xam nga ci mësab Maalik daganal lañ ci waxtu yëpp ñu nodd ay nodd du dul timis. timis moom dañ ne bu ñuy nodd yu bari nañ ko noddandoo. mu dem benn yoon. waaye ñëpp yëkkatee na ko. day tisbaar fi ne ba fukki nodd ak juróom lañ koy wax. bu kii nodd xëy na ci loolu su boobaa day jàpp ne ñu koy def rek ñàkkul fu mu tey. waaw. jërëjëf mbokk mi mu ne su fekkee ne dañoo nit ki dafa faatu ñu miraas ko waaye ab diir mu amoon benn ci liñ miraas loo xam ne suuf la soo xam ne dañ koy bay ñu bay ko diir bu yàgg ba noppi ñu jublu koo séddalewaat léegi nan la ñuy def buñ koy séddale. miraasaat ko ñu def. miraasaat ko. waaw dañuy xool ñi ko doon bu dee moo xam dañuy xayma suuf si wala dañ koy natt yaatuwaay bi centimètre ñaata mètre carré la. ñu séddale ko kenn ku ne am mètre carré yi mu soxla. ña ca doon jotoo bay nag ña ca doon bay lu yàgg. li leerul mooy ñoom dañ ko fa bàyyi woon aal ko ñooña wala lu xew bu fekkee ne dañ faa bàyyi woon moom. te miraasaguñ ko. ko ci am. dafa wax ne li ñu waroon a doon rek am na suuf su ci desoon soo xam ne dañ ci doon bay. waaw xam nga daa mat leer. nit ko see faatu. alal ji tuxoon na ci moom dem ci njaboot gi. dëgg la. ñenn rek jël ko nag di ko jariñoo te ñeneen bokkuñ ci. dëgganul lu dul ña ci des dañ ci ànd. bu fekkee nag ñoom ñoo leen waxoon ne man ngeen koo féetewoo kon ba saa buñ ko soxlaa suba ñoo ko maye. waaw bu dul loolu la jaadu woon mooy ku ciy liggéey da nga fay dañ koy liggéey ñu dajale location ba suñ demee ba di ko miraas boole lépp miraas. donte ci way ndono yi la. donte ci way ndono yi ndax man doon moom. waaw da ca am keneen am ca. ñu mel ni kër yu bari nit faatu bu ñu xasee muur ba muuraay gi jeex. summi kenn amut seen dëkk ci kër ga lu dul ñu ko seq ñëpp dañ caa jóg. waaw léegi kër gi toxoon na ci loxo yi ki ko moomoon. dem ci booloo moo xam ne kenn xamagul kan moo koy féetoo kon ku fa continuer dëkk da jaadu woon mooy ñu def jàppale kuy fay luyaas loolu la ngay fay luyaas it bu ñuy ñaar bu ci boole nga jëlee sa wàll kenn jël ci wàll. kon tool yi bu fekkee ne noonu la demee
nga xam ne ñoom kenn joxewu ñi ci doon liggéey dañoo war a xayma buñ ko doon looy ñaat lay doon diir biñ ko bay bu fekkee nag ñoom ay mag lañ te ñu leen ko àll moom ne leen yéen mën leen ko bàyyi ñe di sañ nañ ko waaye daaw suñ koy miraas moom te bëgg soxla suuf si dañuy xool ñaata mètre carré la ñu xool góor lu mu ci am góor ñaa jigéen benn soxna yi ñëpp am nag góor ñi jigéen ñi ak soxna yi waaw su boobaa bu leen neexee xayma ko mu doon xaalis ñu seet la xaalis jërëjëf mbokk mi mu ne yan jumtuwaay lañ war a jëfandikoo ngir setal yére ay yére yoo xam ne luñ war a sukkandiku daal ngir laabal ko maanaam. waaw xam nga laab moom ak setal dañoo bokkul. ay appareil bu ne mën nga koo jëfandikoo ngir fóot sa yére. waaye kooku setal la. waaye du laabal de ndax ñaare bu ñuy fóot ci yére yooyu dañuy boole saabu ba yëpp ak ndox mi dugal ci yére bi. waaw kii ko mu set ndoxum mu lax nag mooy laabal kon buñ defee ba noppi nañ jël mbub mi dugalaat ko ci ndoxum bu dara ni raxu. bu ko machine bi fóotee ba noppi. ko fóotee ba noppi wala boog ñu njëkk koo fóot ba mu laab doon koo fóoti machine te sax moo gën a jàpp ni fóot ko ba mu set ba nga xam ne amatu tilim mu des àtte bi nga xam ne jëmmi sobe sax bu ci nekkoon dañ na waaye àtte bi ba tey des na nga wut am ndox meneen nag dugal ko ci jublu ci laabal ko ñaar yëpp mën a am waaye ndox mi ñu ko doon fóote moom ci machine bi moom mu ànd ak saabu bi lu mu set na waaye laabu ko en général nag am na machine yoo xam ne dañuy buñ fóotee ba saabu bi danañuy selandi léeg-léeg ay selandi googu ndax ndox moomu amul des dara desut waaw loolu de moom li gën rek mooy nga am beneen ndab loo xam ne boo noppee ndox mu sell lay doon mu doxul dara mu leer na ne mbub mi it daray saabu desatu ci mu dugal ko ci nag yéen a jël laabal ko waaw ñi loolu de sëñ bi ñu mel na ñu nekk ci bitti moom ñu ci bëri moom machine la ñuy fóotee moom te kon nag nañu moytu di fa fóotloo mbub mu tax sobe lépp mbub mu tili mu tax sobe na nga dindi sobe sa ba noppi nañ ko laabal noppi waaw loolu de moom kon ñi yor machine ci seen kër yi te nekk ci bitim réew war nañ koo bàyyi xel bu seen yére taqee sobe nañ ko laabal doog koo dugal ci machine bi rek ngir fóot ko jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dana jàppandi may jëfandikoo wérdu Maaxuus te awma jotuk man di joxe julli juróom ci jàkka waxtu nekk ndax jàkka daf maa sori maanaam julli mbooloo la jubloo wax dal waaw julli mbooloo de sart la ci képp kooku man xam nga lislaam mboolem lu ñuy digli ci lislaam ci kooku man julli mbooloo yi nag yombul day këram la mook soxnaam ñu àndee mbooloo lañ boo amee doom di mesure julli mbooloo la liggéeyukaay bay kenn ni bu fa nekk bu ñu àndee julli mbooloo kon góorgóorlu ba nga xam ne nii fi ngay liggéeyee da nga fexe ba am fu ñoo xam ne am nañ yitte waxtu jotee nga leen nañ julli sa kërit nga fexe ba soxna wala doom ji mu kàlla fa bu julli jotee nga wax ngeen ànd julli amul julli mbooloo donte jàkka gën nag waaye su mun jàkkati am mbooloo sarti wérdu bi daal kon julli mbooloo moo gën a wér waaye du càgg ne dem jàkka julli mbooloo la wax julli mbooloo la wax daa gën nag jàkkaa gën waaw jàkka gën waaye julli mbooloo mooy sax jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dana dagan ci man ma jëfandikoo ñam woo xam ne dafa am sobe su ci jaxasoo maanaam daa jaxasoo ak sobe tuuti li ñuy wax mooy aw ñam bu dee ñamu yolom mel ne ruy mel ne soow bu ci sobe demee boo xam ne aw ndox la liquide la ñamu yàqu na sobe la bu doon ñam woo xam ne nag yolomut lu mel ne cere la wala suusal sobe dem ca da ngay xool fa mu dal ak la ko wër ngay toon bi nga tibbi ko lam laal rek la ca des moom baax waaye bu dee ñamu yolom moom sobe si doon liquide dugg ca ngay jàpp ne tasaaroo na ci fépp waaye jël ko kenn du sañ te lekk bu dee sombeeg laax ak ruy moom yooyu moom dañu war a xam ne moom waaw yooyu mosoo koy fonk waaye bu dee ñoom ceeb ak cere gi ci des da nga koy tonni comme daanu buñ tonni woon loolu ak la ko wër la koy des noonu lañ koy xewloo boo ko tuuree rek yàq la te yàq dëgg bokk mi mu ne ndax dana yell ci ku góor ki mu tongu soxnaam jekki-jekki rek jàmb ko bañ a wax ak moom ay fan daal nga xam ne daal dafa mel ne da koo jàmb mu ne kooku lan nga koy labiré ndax loolu dagan na ci ku góor mu def ko fan yu yàgg-yàgg waaw xam nga jàmb moom sababu moo ko war a waral bokk na ci yi ñu yare jigéen waaw jigéen joo xam ne nga ragal mu xëtt ndigal génn toog nga koo waar mën nga koo tongu ci lal ba tongu ci lal ba it mën naa nag bañ a wax ak moom ay fan biir loolu lislaam da ko santaane waaye ci kaw nag mu yaakaar ci njëriñ
am na koo xam ne bu la leereen loolu faliwu ko jël jël wutal na ko ab diir wala islam. waaw xam nga nag am na nu muy ëppee soxna si day saña dem ci yoon ci loroo ndax lislaam moom laa darra wala dara lay kenn sëñ to lor waaye kenn sëñ to bu dee jékki-jékki mi ngi mel nañu daan jékki ji géñ ne duñ jot ak seen soxna bu xasee man ñeenti weer soxna si naa dem ci yoon waaye dellu ginnaaw ci li mu wax mbaa mu añu tas sëy fii ñeenti weer nag suñuy ki sañ na koo def ngir xëy na bëgg a yar soxnaam. fekkee da nga ko mere. waaw xëy na ñaareel nag mere mi daa war am soob masalan tey am na yu muy def mu tere ko mu lànk yoo xam ne lislaam moomu ko mere ko giñ ne ko nag fii nangam du mu jotee yow xëy na bu xasee ëpp bu xasee man ñeenti weer moom ba naree jàll soxna si sañ naa dem ci yoon mu dëpp kafaara ngi ñëm te tàmbali jaxasoo waate moom wala yoon tas ko. jërëjëf mbokk mi mu ne daal lan mooy ngiñ ak ci yan moo dagan pour ñu war ci aji ngiñ ji war cee ngiñ. waaw xam nga ngiñ mooy dëgëral ay wax. dëgërale ko tur yàlla wala melam. yaa boo waxee naa def nangam daal di ne giñ naa ko ci yàlla mais da koo dëgërale ci tur yàlla. ngiñ nag ci lislaam tur yàlla lay doon wala melokaanu yàlla. waaw wax nañ ne yonent bi alayhi salaam mas naa dégg Seydina Omar radiyallahu anhu muy giñ. daa ko waxee woon ne ko inna allaha yanhaakum an taxlifu bi abaikum man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut ne yàlla da leen tere ngeen di giñ ci seen baay. boo ci aada yi arab yi la bokkoon. giñ seen baay yàlla tere na leen ngeen di giñ seen baay. ku ci giñ na giñ ci yàlla te noppi wala boog wala bu noppi. kon giñ li charia di jàpp ngiñ am atte yu ci aju ñu naan la kafaara wala doo kafaara loolu mooy nga giñ ci yàlla wala ci aw meloom. boo giñee ci yàlla wala aw meloom daal loo ca wax boo ko defut dañ la war a yàlla gi waat naa ci maagu yàlla gi waaw wala mel bu loolu moom ci misaal boo ne dinaa def nangam te du foo ko boo waatee ci yàlla ne mbuso bi ne woon du ma lekkati mburu kafar da koy noo koy kafaara loolu kafaara moom kafaara yi ngi am na dana doon leel fukki miskin wala nga jox leen ay yére wala nga woor ñetti fan waaye dañuy wax leel ba ñu goreel jaam amatul kon fukki miskin nga leel leen ku ne jox ko lu mu mën a añ reer bu ñaari wañ maanaam mu suur ñaari yoon. waaw ñi koy woyofal rek naan ay wóor na yàlla barki yàlla ak billaahi nangam loolu. waaw billaahi moom ak yooyu moom. waaw li ci am solo mooy nit ñi nag daa am ñoo xam ne ñoo tàmm ci seen baat yoo xam ne. dañ koo tàmm di ko wax ci waruñ ko doon tàmm. am na yoo xam ne kenn du ko kafe. te bokk na ci li ñu war a yar nit yenn yoo xam ne kenn waru ko kafe kon dis ko tàmm. waaye lu xamee ne barki yàlla. di ko wax sax ci yoo xam ne jëru waaw yu woyof. waaw nga xam ne yooyu moom boo ko waxee te defoo ko am na lu la war. waaw bi ci des ngiñ ci boppam. moom lu mot a moytu laal mooy liggéey ndax nit war naa fexe ba dëgg ba nga xam li muy wax. bu ko waxee rek ñu xam ne wax dëgg. dëgg la waaye ñaare ñiy giñ ñi ci ëpp dañuy dem ba nit ñi xam leen ci. li ñu wax du demee noonu. ñu di ko dëgëral nag lii moom bokkut li ngeen daan dégg kon waaye nit ki daa war a fexe ba su la waxee ne dinaa fa ñëw bul sikki sàkk du fa ñëw. bu fekkee nag yàgg na la koo wax nga waat ne ko tey bi yoon moom naa ñëw. bis boo ñëwut kafaara war la. boo ne lii du ma ko defati bis boo ko defee kafaara war la. jërëjëf mbokk mi mu ne daal. ba mu des nag. ngiñ yoo xam ne moom dañ ko tuddee ngiñ loo xam ne moom tuubu ca war. mooy ngiñ loo xam ne day nuural nit ci bàkkaar lañ koy tuddee. mooy koo xam ne lii xam ne wérul rek mu ngiñ. ñëw fii daal ne gis naa barab sànga sëy bi ñu wax mu waat leer na ko ne gisul sëy bi fenn. moom yeminu xamus la. ki ko def mooy daa jubloo wax lu amul ba noppi nag. di ko dëggal. dañuy wax ne moom maanaam kafaara tuub na ci. tuub lañ. daa war a tuub. bu dee njuumte yi nag daa gis ku nuru seen laal lool jàpp ne benn lañ tax mu jàpp ne mooma. loolu la ñuy tuddee ngiñ loo xam ne moom laxul yamin la. dara war ci moom ndax jubluwutoon wax lu amul daa juum. jërëjëf mbokk mi mu ne daal moom mbokk mu jigéen la mu ne mbërëg daal la bëggoon nga gën ko leeral nan la koy ràññee ndax léeg-léeg bu koy jeexal daal day gis ay façon yu ndox yu wuute bëggoon naa daal nga laabire ko ci nan lay xamee ne daal moom mbërëgam jeex na dëgg-dëgg. waaw xam nga mbërëg moom niñ koy xamee dëgg-dëgg mooy deret la juy génn ci jigéen ju toll ci am doom. ku ma duggut am doom du ko gis ku weesu am doom du ko gis. dana doon deret nag xonq ni deret di mel. dana mel ne gët dëtt xaw a jaune. sufra waaye dana doon lu nax mel ne deret di ñuul.
yëpp ay meloom amul sabab it nag du am gaañu day jékki-jékki di génn rek doo wéradi lu baaxoo génn la ci jigéen ñi loolu la ñuy tuddee ab diir lay amee nag ñaareel li ñu xam ci fiq jigéen ju ne bu ko njëkkee gis moom amagul baax fii ak fukki fan ak juróom bu dëkkut day jàpp ni lépp deret la fukki fan ak juróom nag la ñu wax ne moom du ko moom saa bu dee gis deret ba ma fukki fan ak juróom bu xëy mën naa sangu bu wéyee di gis nag na xam loolu wéradi la mu dem faj ji ay day sangu tàmbale julli tàmbale bu doon koor mu woor naka noonu ki am baax it am na jigéen ñu bari xam nañ ni ñaar ñetti fan ñi ñeenti fan ñi juróom fan am daal seen baax boo xam ne ay weer wala at a ngi nii loolu lay doon ñooñu seen baax la ñuy topp li gën a bari it nag bu jeex léeg-léeg dana ànd ak li ñuy tudde xas ndox mu weex lay doon xaw mel ni dëtt nga xam ne moom loolu mooy wane ne jeex na takk moom waaw léeg-léeg mu nekk jufu ay wenn fenn maanaam ñaare jigéen ju foofu day jël lu mel ni wëttéen teg ko ci awra bi saa yu ko xoolee deret ju yees nekku ci loolu mooy set ndax deret la joo xam ne mi génn day génn ndànk-ndànk saa su xoolee masalan tey mu nelaw tëdd guddi yeewu ba fajar jot mu yeewu xool ko gis ni deret ju yees takku ci jàpp ni laab loolu lañ tudd foofu bu gisee ndox mu weex moom mu takk ca na xam ne laab bi gën naa mat moo tax ñu wax ne sax su fekkoon ci ñel benn waxtu la dañoo nodd tisbaar rek mu seet boppam gis na fenn yi na xaar ba 4 heures ba xam weex-weex yi dina ñëw déet ndax weex yooyu bu gën a tegtale laab gu mat waaw bu dee bay waxtu waaj a jeex nag te dara ñëwul nag mu door sang dagg-dagg yooyu ñuy dagg tam naan la feek jéggiwul fukki fan ak juróom saa su daggee diggante bi da ngaa war a jàpp julli waaw masalan tey nit ki mën naa am baax bu normalul nga xam ne masalan baaxam juróomi fan la waaye day gis ñaari fan toog ñetti fan du gis dara gisaat ñaari fan toog ñetti fan bis yi mu gisul kulaab la day war a julli woor day woor bu gisaatee dara bàyyi loolu nag lay taqale ba mat 15 jours ba mat baaxam waaw lim dagg ki ma sa baax bu amee baax bi nangami fan la woon mu ñëw weesu ko ñetti fan la yee teg bu ci tegee ñetti fan te surtout dina jàpp ne maanaam jàngoro la mu sangu dem faji waaw bu xam ne baax bi masal maanaam daa doon juróom benn fan am yoon mu ñëw mu tekki ñetti fan daal sangu ji ba rek ma jot a poñ ñëw doon juróom-ñeenti fan day jàpp ne daa soppi daa soppi bu jóge ci juróom benn juróom-ñeent loolu dolli yooyu muy dolli nag lañ wax ne du weesu fukki fan ak juróom ki amoon baaxu fukki fan ak juróom bu fukki fan ak juróom mat day sangu ci moom kooku dolli dara koo xam ne baaxam fukki fan ak ñeent la buy dolli benn bis lay dolli ndax léeg-léeg am ñoo xam ne dañ naan la dañoo arrière wala dañoo avance waaw léeg-léeg ñoo xam ne ni fi nit ki lu mu gën a jëm kanam baax bi di gën di soppi ko léegi rek di gën a bari wala muy gën a néew jërëjëf bokk mi mu ne lan ngay laabiré ci doom ji nga xam ne daal moom dafa gis ne waajuram dafay faral di jëw lu bari rek waaw léegi moom te moom dañuy bokk jataay maanaam moom lan la war a def ndax daa war a wax ak waajur mu bàyyi jëw wala dafa war a seet nu nga addinu nasiha lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimin wa ammatihim ñoom yëpp dugg nañ ci léegi nag waajur la bu fekkee moom am na ku xam ne wala de waajuram la mën naa wax ak moom ne ko man de sama waajur daal mi ngi def loo xam ne man lislaam daal xam naa ne gërëm ko daa bëggoon nga laa biiral boo ko wax ak moom ma ne keneen ku sañ a wax ak moom daal sañ a wax ak moom bu dee waajur woo xam ne xam nga ne mën nga wax ak moom ci dal yéen ngeen wér nga ne ko waajur waaye yaay wala bàyyi yaa ngi def loo xam ne kat yaa ma dugalal mooy jàng bopp ba ma xamee ci ne lii du lu gën mën ngaa wax ak moom ba mu bàyyi ko am na ñoo xam ne seen njaboot dem ba di leen jubbanti ñaareel lu leen neex lay doon di ci ëpp maanaam naaju ci nam koy defee rek bu wéetee moom ci nekk yaay dañ gis naa ngay def loo xam ne waxee ko ci teggin dal teggin man de yaa ma doon jàngaloo ba ma jàngee ne bokk na ci li ma jàngal jiw dafa xaraam day yóbbu ni sawara day jur lii yam xam ci ñii yëpp mu nettali ko su ma sañoon nag yaay sama wajur yaa ma dugal ba ma jàng lii xam-xamee nag jëfee lay jëriñ kon dinaa la ko leeral incha allah jërëjëf mbokk mi mu ne lan mooy àtteeb ñi nga xam ne dañuy bind ay alquran yu bari di ci boole ay parfum ak yooyu ñu cay boole di ko sangoo maanaam ngir dara dal loolu la bëgg a xam lan moom lu barkeel la moom xool saxal nañu sañu si da ko jàng di ko barke di ci saafaraw sañu si da ko bind di ci saafaraw
di ko boole lu mel ne zaafara wala warda it xam nañ ko moom warda li mat a bàyyi xel rek mooy lañ koy boole mu doon sobe ci am na ci parfum yoo xam ne ñu bari ci borom xam ne ñu jàpp ne alcool bi ci nekk sobe la bu dee lu ñuy sikk sàkk wala ñu kii bañ ko def moo ko nag bu dee loo xam ndox mu laab la dara néew ca lu mel ne ndoxum sam-sam la wala maa ward la wala saxfaraan ak yooyu waaw yooyu moom borom xam-xam yu mag yi ñu ci bari dañ koo nangu ne gis na ko jël bind ci alxuraan fare ko ñi jëriñoo ko ngir saafara ci barke alxuraan bi jërëjëf mbokk mi mu ne lan mooy àtte jigéen gi nga xam ne daal saa suy seq suy jote ak borom këram day digal borom kër bi ngir su demee ba man nii mi war a génn mu génne ko tuur ko ci suuf xane du bëgg daal mu tuur man nii mi ci biiram ngir lan xanaa xëy na mën naa am dafa bañ a ëmb ndax moom nee na waaw loolu la wax sax ndax daa bëggut a ëmb loolu nag li ñu koy labiré mooy na xam ne bokk na ci li tax suñu borom santaane ñu denc soxna tazawwaju al walud al wadud waxul sax kuy jur benn ñaar walud mooy jurkat lu bari ba yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di tànn di soññi nit ñi loolu la waxoon ndax lan fa inni mukaafirun bikumul umama yawmal qiyaama ku la ëppale mbooloo ëppale tuyaaba waaw bëgg nag mbooloo ma mu indi yonent yëpp mu ëpp leen mbooloo yow nag kon boo ne du ma am doom kon yow doxoo ci luy yokk xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon daa bokk ci jubli lislaam jur doom moo tax ñu santaan nit ñi baax ñëpp daan ko bàyyi xel di ko fonk da ci ñaan yi Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim di ñaan habli bi jaahihi waludan talidu aarifan aliya martaba kon loolu daa bokk ci jubli gi na xam ne jaamu yàlla la tey njurum doom amul pertement sax na ne doom bu juddu woon faatu sax tuyaabale ci ay jur kon yiw ci nag nit wër ci def yenn ci àdduna tax bu wéradee nag nga xam daa wéradi ba docteur yi xamal ko ne yow mënatu am doom wala baaxut ci yow kooku sañ naa faju waaye bu fekkee dara jotu ko moom bokk na ci li war a sant yàlla nangu yàlla jaare ci moom di yokk xeet yi te it nag na xam ne du ñëpp ñi ko bëgg jëpp ko am suñu borom nee na moo bind ñii mu wërsëgal leen ay doomu jigéen képp ñii ay doomu góor képp ñii mu may leen góor ak jigéen ñi mu xañ leen lépp maanaam dem di am doom du ngóor a de ñàkk am doom du yaafus kon ku yàlla baaxee nga am borom kër ngeen mën ni jaxasoo mën a juri doom sabab loolu te ñaan yàlla mu barkeel loolu mu ci am solo fa nga war jaar nga jaar fa ci taxawu leen yar leen waaye ne damay sëy waaye bëgguma am doom moom dafa dàqonte jublu charia ci sëy danañ gis jigéen ñoo xam ne dañ naan dañuy essayer bala ñoo am doom maanaam dañuy fexe ba di wut lu leen di fegal ñàkk am doom bi ab diir ngir xool jikkooy ku góor ki xam nga yooyu yëpp nit ñi dañoo bàyyiwut dañoo tënkuwut liñ leen tënk ci soriya tënkoo noppalu ci lépp lislaam li mu wax mooy nit ki ñëw di wut si soxna bu dee góor la nañ xool jikko ji xool diine mën nañ ko xam ku ngoro ci barab mën nga gëstu xam kii luy atteem ay mbokkam fa mu dëkk nuñ mel boobaa nag jërëtut nañ xool jikko ndax fi ne mbooleem sëñ bi ñuy wax naan nit ki damay li nga dégg ñu wax dañuy ànd di génn ngir ñu xool seen jikko dañuy wax rek maanaam doomu aadama bu xasee xam ne lii ngi wër ci moom doo gis ko fii ne góor gi naan soxna sax bëgg a xam jikkoom ji ànd moom di génn saa boo ko gis na góor gi bëgg mel ni noonu lay mel dëgg la góor gi noonu lay mel waaw bu ngeen nee ba jaxasoo nag ba dëkk nag kenn ku ne jikkoom feeñ loolu nag kenn ku ne boo xoolee ci ay bokkam nañ mel man nga caa xam ndax nu ñuy xamee ne jigéen ji masalan kuy am doom la ab sëykat la dañuy wax ne dama xool ay bokkam ay magam ay yaayam ay bàjjanam ndax ñoom fu ñu leen yóbbu ci kër ñu toog la rafetal njort ci ne kii yëpp tokkat la donte nag ku ne xam na ne lu ne léeg-léeg am xëtt am ñëpp mel ni nga mel ne waaye loolu moom naadir la lu néew la te lu néew des si sukkandiku di àtte waaw te it am nu muy demee bu la ko yàlla dénkoon sax yow boo defee sa yitte yow góor yi mën ngaa fexe ba jubbanti mën ngaa def ak pas yitte ndax ñaare bu ñuy jox nit soxna yi dañuy bëgg la manqué woon ci moom mottali ko dara na ñoo xam ne ba ñuy ñëw dem kër seenu yar matutoon seenu mën a liggéey matutoon waaye borom kër gi mot li borom kër bu baax soxna su baax it fi ne mën naa soppi borom kër bu dikkee mel na mu gënul te moom mu mat li mu doon mën naa fexe borom kër bi mel ni mu tegu ci yoon boobaa mu liggéeyal ci yàlla am ci yiwul jeex suñ ci amee njaboot gi barkeel waaye wax ne daal bëgg naa sëy bu ma am doom moom
du daa bëgg ñu am doom. jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dana dagan ci ku góor mu jox asakaam mbokkam wala soxnaam wala soxnay mbokkam ak it asakay mbay la bëgg a xam diir bi nga ko war a jéggil dal maanaam surface bi nga war a jéggil asakay mbay. waaw jox asaka sa mbokk day mbokk moo xam ne xam mbokk dundal ko warul la. nit ki ñi war a dundal lañu wax ne sañu leen jox asaka. nit ki moo war a dundal soxnaam ay doomam bàyyam ak ndeyam bu ñàkkee. ñooñu moom leen jox asaka. ndax day mel ne moo ko lekkal. waaye sa mbokk nag moo xam ne dundam warul la te mu aajowoo ko. jox ko mu gën a yey sax jox ko jàpp. yonent bi salaam nee na sarax boo gis sarax la. waaye boo saraxee sa mbokk ñaari yëf mu def mooy saraxee nga jox ma mbokk. moo tax kon ku mel noonu muy jox ko mbokkam wala soxna si mbokkam mu ko aajowoo. te loxo sa borom kër bi loxoom jotu ginnaaw. képp koo xam ne nag am nga borom kër te borom kër bi mën na laa yor moom wala su la jox asaka. ndax yow xani yu nga bi saw bi keneen borom kër boobu moom la ñu war teg yoon mu jox ko wax. waaye koo xam nag kenn yoru ko wala ki ko yor loxoom jul ginnaaw sañ nañ ko jox asaka. boo defee ne bu dee mbay ak jur ñoo bokk àtte. liñ naan kenn du ko jéggeet mooy dee su ko génnee masaafatul xasri. mooy juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar. juróom-ñaar fukki ak ñaar. juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar la ñu wax ne foo ko fi joxe baax na waaye nag fi mbay mi nekk wala jur gi ne fi moom nga am ñu ko fi soxla ci juróom-ñaar fukki kilomètre ñaar yi nga génn ko fi yóbbu feneen. dañuy tere li koy waral rek mooy ñu ne feneen gën a aajowoo. nga bàyyi fi dara yóbbu la ci des foofu. bu fekkoon nag kenn aajowoo ko fi moom sañ ngaa dox ba foo fekk ñu ko aajowoo. nga joxe ko fa. loolu mooy asakay mbay ak jur ñaar yooyu moom kenn du ko génne fi alal ji nekk la ñuy xool béréb bi nag mooy 72 kilomètres yi la wër bu doon xaalis nag kuy commerce wala yooyu ñaari barab lañ koy wax. mooy jëm mi moom waa ji fi mu dëkk ak fi alal ji nekk fu mu ko joxe baax. parce que nit ku nekk dëkk Touba dem Dakar du fa liggéey asaka mën na ko joxe Dakar comme liggéey fa alal ji nekk waaye mën na ko joxe Touba ju mu dëkk. jërëjëf xam naa laaj boobu moo doon suñu laaj bu mujj ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi ñu seetaan. waaw kay xanaa di leen sant ak di ñaan yàlla defal ñu tawfeex defal ñu ndimbal gërëm liggéey bi. am solo la te it da ngay dégg ci laaj yi ne mbokk yi seen diine ñor na leen. ndax laaj yoo xam ne nii lu ñuy dund ci kër yi la. waaw kon c'est vrai ñu ngi sant bu baax di sant si xaaral ñu ngi sa àndal liggéey bi di ñaan suñu borom defal ñu barke. nangul ju liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi